xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD kuy net daan nañu daaneel ab réseau bu nekk ci secteur ba ca Niakoulrab Tivaouane Peulh ginnaaw exploitation ci ab renseignement boo xam ne daan nañ koy jot loolu yi di wane nag ab réseau boo xam ne réseau kuy net la bu nekkoon ci Tivaouane Peulh ca Niakoulrab brigade proximité de Tivaouane Peulh daan nañu jàpp kon le 4 janvier 2026 ci ab opération boo xam ne nag loolu yi moo daal tax ñu daal di mujjee daaneel ab réseau bu nekkoon foofee descente bi mi ngi am ci lieu ba ci loolu yi moo tax ñu daal fay jàpp juróom-ñetti nit loolu yi bokk ci benn instigateur waaye tamit benn leader de toutes les nationalités étrangères jàpp nañ ci ñaari ivoirien ñaari burkinabé ak ñaari congolais ak benn malien ak benn béninois waaye ba tey ci loolee ñu xamal nag daal leader bi doon utiliser ab plateforme ngir nag daal di abattre ay victimes am majoritairement nag ñu nekk ay étranger ba tey loolu yi mu leen doon gëmloo ni mën nañoo am ab liggéey ci ab entreprise boo xam ne nag daal sous réserve d'une inscription variant entre 600 000 de francs CFA ba toll ci 1 500 000 francs CFA ci loolu yi nag daal lu toll ci 8 malfaiteurs daan na leen appréhender 24 victimes daan na leen fekk ci bërëb boobee ñu daal leen interpellé bokk na ci 8 béninois ci victimes yooyee 6 congolais 1 gambien 2 guinéens 3 ivoiriens et 1 burkinabé 1 malien et 2 sénégalais ci loolu ba tey nag daal somme totale yi nga xam daan nañ ko encaissé tollagul na ci 17 550 000 francs CFA loolu kon mooy li nga xam ni defkatu ñaawteef yi daan nañ ko jotoon a jël ci ñi nga xam ne ñoo di seen ay victimes. sac mbaaw dañuy ñëw ci détails yi nga xam ne nag moo am ci piège bi ñu tegal ab prédateur sexuel di ab récidiviste. salle d'audience bu tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye daan nay nekk théâtre ci ab projet bu doy waar lool vendredi ki nga xam ne moo di Lamine Faye di ab maçon ay atam toll ci ñeent fukk maanaam 40 ans moom mii day mu daal di am nag ab profil bu inquiétant lool doon nañ ko àtte ngir nag des actes de pédophilie sur un adolescent de 15 ans mbir yi mi ngi xew ci li nga xam ni moo di fin décembre bi ñu génn ca Zac Mbao loolu yi nag daan l'observateur daal koy xamle moom mu fekki woon boobu lépp audience neen nag moom mii dafa sàkk woon ci xale bi mu daal di koy jàppale ci ay tâches ménagères maanaam nag daal kon daal di koy jàppale ci wàllum këram ngir setal ko yu nu mel ci loolu li ci la daal di attiré xale bu góor boobee ci këram mu wéeturu àndooy ci loolu ci chambre am ci la ko daal di dugal waaye nag bi mu delloo li nga xam ne moo di porte bi nag dafa commencé nag daal di ko jënd ngir mu noppi daal di yëkkati ab billet bu 1000 francs CFA daal ko koy jox ginnaaw ba mu daal di koy summi ba mu set waaye nag ci loolee doon sàkku ci moom ngir mu daal di koy màccal awraam moom xale bu góor bee lu jiitu ginnaaw loolee tamit mu ko doon jéem a pénétrer victime bi nag daal ci la daal di dawee ba génn li nga xam ne kon moo di néeg boobee bi mu demee ci entourage am nag daal ginnaaw ba ci lañ dàqee ki nga xam ne moom moo def lu nu mel mu daal di koy teg loxo ci loolu yi ci biñ ko jàppee nag daan nañ ko yóbbu ca police ginnaaw source yi nga xam ne daan nañ koy am ba tey dossier bi daal di indi nag ab détail sordide ndax daan nañu wax ne daal ci passé moom mii enquêteur daan nañu xam ne ni nekkoon en possession des photos d'autres enfants potentiels victimes maanaam yoroon na photo yi yeneen xale yoo xam ni bëggoon na àgg ci seen kaw te ñooñee kat ay xale yu góor lañ. à la barre le quadragénaire moom mii nag daal daan na tenter de justifier ses actes daal di invoquer li nga xam ne moo di emprise des mauvais esprits maanaam ay rab daal di supplier nag bu baax a baax ci juge bi ngir ñoo di koy libérer ngir mu mën a dem fekkee takk gi nga xam ni waroon na ko takk jabar mu war a am ci kaw nag loolu li nekk ab ligne de défense boo xam ni procureur bi daf ko blayé ba mu set wicci daal di gis ni ab stratégie la ngeen nag daal di mën a daw ay responsabilité am ci loolu ba tey nag daal moom mii daal lañ koy jugé jàpp nit ku danger la pour société bi tribunal bi nag daal di indi la main plus lourde que les réquisitions du parquet qui a réclamé 5 ans reconnu coupable d'attentat à la pudeur d'acte contre nature et de détournement des mineurs Lamine Faye mi daan nañ koy tëj lu toll ci juróom-ñaari ati kaso yoo xam ne daf koy daal di tëj daraam ca Bakel ginnaaw bi nga xam ne le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na gracier ab Sierra Leone moom Sierra Leone boobee nag dafa mujjee jaare daal di xaru jeexal ak dundam ca Bakel la xewee ñu wax nag daal Bakel a été le théâtre d'un drame ce mardi matin le ressortissant sierra-léonais IM daan nañ koy fekk mu daal di xaru bi 5 heures du matin jotee moom mi nag daal ci bu muy génn localité boobee quelques heures seulement après sa libération de prison bi ñu arrêté gendarmerie yu brigade territoriale de Bakel ñoom ñi nag daan nañu dem ci boobu lépp bërëb ngir nag daal di amal ab constatation d'usage après vérification le corps sans vie daan nañ koy déposé kon ca morgue de l'hôpital pour l'autopsie ci loolu yi enquête bi daan na révélé ni IM mi daan nañ ko déféré woon par la brigade de gendarmerie de Kidira au tribunal d'instance de Bakel di ko toppee coup et blessure volontaire
ñu daal di koy àtte kon daal di koy tëj ci ab peine boo xam ne daf ko waroon tëdd mu daal di amoon ab grâce présidentielle le 31 décembre bi ñu génn ci atum 2025 ci source yi nga xam ne moo di source yu Sénégal ci loolu yi ñi nga xam ne nag moom mii amul woon domicile fixe maanaam dëkkul woon fenn kon waaye nag daan nañ koy mujjee élargir de la prison de Bakel que le lundi 5 janvier 2026. Moins de 24 heures après avoir recouvré la liberté, il a été retrouvé mort apparemment par pendaison maanaam kon dañ ko fekk mu daal di ñàkk bakkanam ginnaaw boo xamee ni dafa yeewu boppam buum ci baat li ñu wax nag ni moo tax mu xaaru bokk na ci ay njort yu ñu wax ni moom mi dafa amoon feebar ci wàllum xelam maanaam wéradi xel. Yëmbal Sidd am mbër la ñu fa jàpp ngir viol Xaadim Dieng lay wuyoo ñu naan ko Garga muy ab lutteur professionnel waaye di ab maçon bay atam toll ci fanweer ak juróom-benn jamono ji ma nga en garde à vue ci commissariat di Yëmbal Sidd bu ñu sukkandikoo ci Libération ñu ngi koy accusé abus sexuel répété sur une adolescente de 16 ans. Tout est parti dans la plainte de la mère de la victime Agnès le journal mi ngi précisé nag daal ba tey procédure yi mi ngi daan naroon nag capoté ginnaaw bi nga xamee ni yaayu xale bu jigéen boobee dafa ragaloon nag ay représailles yu jógee ci mbër mi ndax moom mii nee nañ ku danger la waaye koo xam tamit ku redoute la ci li nga xam ni ci quartier bi nga xam ni fa la dëkk muy Mbawar plaignante bi nag daal ginnaaw bi ñu hésité ci loolu yi ci lañ ko nag daal di diggee li nga xam ne kon mooy assistance policière ci la demee nag def ay examen médical wala examen médicaux loolu kon nag daal moo tax ginnaaw ba ñu daal di dem ci yoon ñu daal teg loxo boobee li mbër moom mi kon daan nay wedd nag li nga xam ni moom lañ koy giñ waaye mi ngi ñu placé en garde à vue ngir nag daal di xam fan la waane di mujjee gëtam 40 500 francs CFA la benn waay sàcc ca Mbour ngir fay école doomam pour payer la scolarité de son fils inscrit dans une école privée ESBA 54 ans moom mi daan nay amal ab stratégie ngir nag daal di sàcc ab xaalis loolu nag daal bu ñu sukkandikoo ci récit de l'observateur yi ñi nga xam ne ni ñoom ñu fekkoon audience boobee daan nay aborder à Dieng ab charretier de 22 ans daal di présenté comme ab grossiste en fouine. Après avoir gagné sa confiance, il l'a conduit devant l'établissement fréquenté par son fils daal nag daal wane ko ni moom mi ab employé la buy liggéey ci boobu la bërëb ci prétexte boobee nag daal maa koy wax ni dafa soxla li nga xam ni moo di monnaie ci ay billets en euros maanaam kon daal ci loolu yi daal di convaincre victime bi ngir mu daal koy confier recette bi nga xam ne amoon na ko bu toll ci 40 500 francs CFA ginnaaw ba mu daal di daw rapidement interpellé à Malicounda le quinquagénaire a reconnu les faits sans détour devant le tribunal repris par le quotidien du groupe Futur Média mu ngi expliqué nag daal loolu yi daf koo def ci pression boo xam ne bu garaaw la bu mu amoon ci ay difficultés financières seul objectif am nekkul woon lu dul régler mensualité scolaire bu doomam waaye nag bu ñu sukkandikoo ci récit bi nga xam ne nag daal moom la journal bi daal di def ba tey mi nga xam ne ni l'auditoire elle n'a toutefois pas influencé la décision de la justice. Reconnu coupable de vol, Esba a été condamné par le tribunal de grande instance de Mbour à 3 mois de prison ferme. Le père de famille devra également rembourser intégralement 40 500 francs CFA, soustraire et verser 200 000 francs CFA pour dommages et intérêts. kon loolu yi mooy li nga xam ni moom lañ ko daal di teg comme ay daan di ñaan ngeen abonné suñu chaîne activé cloche notification bi ngir dara bañ leen